Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag dañoo bëgg a ñëw pour commencer benn formation boo xam ne ñu ko jëmale si li nga xam ne moo di OBS Studio. OBS Studio yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko plus particulièrement mooy ñi nga xam ne moo di youtubeur yaakaar naa youtubeur yu si bëri xam nañ logiciel bii nga xam ne moo di OBS Studio. OBS Studio moom lan lay jëriñ ça veut dire que OBS Studio da lay permettre ngay mën a def say capture d'écran si sa ordinateur en temps réel. OBS Studio tamit dina la permettre ngay mën a lancer say diffuser dina la mën a permettre tamit ngay defar ay contenu yoo xam ne en streaming lay doon ak yeneen yoo xam ne mu ngi si biir OBS Studio maam OBS Studio daal maam képp koo xam ne yaa ngi yëngatu si wàllu montage vidéo youtubeur extra maam logiciel bi nga xam ne moo di OBS Studio war nga ko installer sa ordinateur parce que dafa nekk logiciel bu am important boo xam ne dina la mën a dimbali si yu bëri tey nag si biir vidéo bi day ñëw wax la nag ngay def ba installer ko si sa ordinateur en débutant léegi pour nga installer OBS Studio c'est très simple léegi ak façon window boo mën di rek moo xam window pour les PC wala Mac OS pour les ordinateurs d'Apple wala Linux pour les PC et les serveurs yooyu yëpp mën nga utiliser li nga xam moo di OBS Studio yow daal l'essentiel que mooy façon version bi nga yor yow may à jour te yaa ngi koy utiliser normal léegi nag ngay lay def mooy day dem suñu li nga xam moo di suñu internet ça veut dire suñu navigateur léegi bu ñu duggee suñu Google léegi ñu dem accéder suñu page Google bi voilà léegi ñu cliquer pour accéder suñu page Google léegi ñu def clic droit léegi ñu patienté mu tijjeeku léegi ñu patienté suñu PC tijjeeku léegi naka leen lay def mooy day dem si barre de recherche bi léegi bu ñu dem si barre de recherche léegi dañuy tapé OBS Studio léegi ñu tapé OBS Studio léegi bu ne ñu tapé OBS Studio voilà léegi bu tijjee ko léegi au lieu que ñuy réer wala ngay jaawale ngay jaawal ban mooy OBS Studio maam normalement bi parce que parfois da ngay gis koo xam ne da ngay gis ñoo xam dañuy créer ay logo def si logo OBS Studio yow nag boo xamul ñan ñoo ko créer man nga si def erreur pour télécharger ko léegi boo ko zoomé da nga gis mu defa la open broadcast bi software bi ça veut dire que mooy OBS Studio bi nga xam ne moom mooy priorité bi ça veut dire que moom mooy gën a normal maam boo demee à gauche Wikipédia dana indil information yi nga xam ne moo nekk si OBS Studio yëpp kañ lañ ko defar ak naka lay fonctionner ak ñen ñoo ko def yooyu yëpp boo demee si Wikipédia maam di nga mën a am information yi pour nga bañ a jaawal application bi pour mën koo télécharger léegi boo defee loolu ba léegi day dem directement daa télécharger li nga xam ne moo di suñu application voilà léegi bu fekkee ne léegi boo cliqué woon léegi premier lien bi moom la wér léegi bu fekkee ne yow da nga di def deuxième lien bi mam ni la gën di da indil Windows Mac Windows OS indi la Windows Linux pour nga gën a pour nga gën a leer pour nga bañ ko jaawle léegi day def retour léegi maam boo duggee da lay defal Windows Mac bi Windows OS ak Linux bi léegi nag pour mu gën a leer ñu mën ko xàmmee normalement dañuy cliquer premier lien bi nekk si kaw voilà yaa ngi mu defal la léegi defe na la Windows pour les PC defe la Windows pour les Mac pour ñi nga xam ne dañuy utiliser d'Apple ak Linux pour les PC serveur ma façon yëpp andi na la ko pour boo si yor rek ma ça veut dire que sa ordinateur ban ordinateur boo utiliser rek yow mën nga télécharger li nga xam moo di OBS Studio léegi comme que ñun OS d'Apple bi la ñuy utiliser moo tax moom la ñuy cliquer léegi da ngay cliquer fi mu la defal premier lien fi mu la defal télécharger léegi ñu cliquer directement télécharger bi voilà léegi bu ñu cliquer télécharger léegi ñu patienter léegi automatiquement léegi dina lancer téléchargement bi léegi bu ñu demee suñu bouton téléchargement ñu xool ba xam léegi bu ñu demee gis nañ ne suñu OBS Studio mi ngi commencé di def télécharger si suñu PC léegi dañuy patienter mu télécharger wu. léegi ñu patienté OBS Studio bi daal téléchargé wu voilà léegi ñu patienté suñu OBS Studio téléchargé wu léegi léegi ñu patienté ak ni muy téléchargé nag ma ngi dépendre si sa yow connexion bi nga xam ne moom ngay utiliser léegi ñu patienté mu téléchargé wu
léegi télécharge nañ suñu OBS studio ba pare un instant léegi day bu ñu télécharge ba pare day def clic droit si li nga xam ne moo di suñu OBS studio léegi dañ yóbbu bu ñu defee clic droit dañ yóbbu directement si fichier bi ñu xool ban fichier lañ ko bëgg a dugal léegi fichier bi si leen ko bëgg a dugal léegi nag boo duggee bu fekkee ne comme que ñun télécharge suñu OBS studio ba pare moo tax boo duggee da lay defal 3 OBS studio bi nga xam ne moom nga utiliser ak OBS studio yi nga xam ne yow da nga koo téléchargé da nga koo téléchargé woon waaw OBS studio dafa nekk logiciel boo xam boo xasee téléchargé benn CPS rek pour nga téléchargé rek mu doonaat à niveau comme mosuñu ko utiliser day fekk yow nga désactiver OBS studio bi nga xam ne moom ma nekk si li nga xam ne moo di sa PC léegi bu ñu defee clic droit si suñu OBS studio bi nga xam ne moom lañ téléchargé léegi day duggaat mel ne kuy defaat ay téléchargement voilà léegi ñu xaar mu andi laat ñu ouvrir léegi ñu cliquer directement ñu cliquer waat direct defaat clic droit mu yóbbuwaat ñu PC léegi ñu defaat clic droit léegi ñu ñëw PC léegi ñu xool fichier bi nga xam moom lañ ko léegi dugal fichier bi nga xam moom lañ ko war a dugal léegi dañuy def clic droit si li nga xam ne moo di suñu application OBS studio bi léegi ñu def clic droit maam nag bu fekkee da nga ko bëgg a utiliser normalement yi nga xam ne da nga ko téléchargé woon maam mu ñëw en virus yooyu da nga ko war a supprimer ba pare léegi ñu def clic ñu def ouvrir ñu def clic droit suñu application OBS studio ñu bës ouvrir léegi bu def clic droit léegi ñu bës ouvrir léegi ñu patienté suñu OBS studio mu tëjeew léegi ñu patienté OBS studio tëjeew maam boo koy doo ouvrir parfois moom mooy ñëwee nii mais ma ngi lancé wu voilà léegi bu ñëw fii léegi dañuy bës next maam nag li tax buñ bësee next duñ ko mën a utiliser c'est parce que OBS studio bi nga xam ne moo nekk si PC bi dañ ko téléchargé ba pare moo tax buñ bësee maam suivant rek dañuy wax ne application bi installé nga ko pare mënoo ko installé ñaari yoon mën ko utiliser nag mu nekk ñaar wala ñett wala ñeent OBS studio mais nag doo ko jaar si façon bi mais nag si yeneen vidéo bi di leen la wax naka nga def ba utiliser benn OBS studio bi maam naka nga def ba utiliser ko mu doon 4 OBS studio si sa PC léegi bu ñu dem ouvrir suñu OBS studio si PC bi léegi ñu dem tëj ko léegi voilà léegi boo duggee OBS studio yi nga xam ne da nga ko gis mu nekk virus si sa PC maam dañuy wax boo ko defee clic droit naka lay mel waaw léegi boo def clic droit léegi ñu dem suñu Google léegi ñu patienté maam bu nekk virus rek maam fekk change li nga xam ne moo di logiciel bi logo bi yow doo ko mën a utiliser normalement maam boo ko jëmal cliquer da lay yóbbaat sa page laajal la nga téléchargé ko même boo ko téléchargé tamit comme ni mu mel noonu lay ñëwaat à niveau léegi ñun dañu bëgg utiliser suñu OBS studio normalement léegi dañuy dem war leen nag sa OBS studio boo ko téléchargé ba pare naka lay fonctionner si sa li nga xam ne moo di sa PC léegi dañuy def retour léegi suñu OBS studio moom moo nekk nii voilà léegi ñu def clic droit léegi ñu bës ouvrir quand même léegi ñu tëj suñu OBS studio xool naka lay mel boo ko téléchargé sa PC voilà léegi suñu OBS studio moom moo nekk nii léegi nag bii nii maam boo koy doog a tëji nii la mel léegi bu fekkee da nga ko bëgg a utiliser en mode studio léegi ñu def si orientation ba pare léegi ñu dem cliquer fi mu ne annonce Google léegi bu ñu ko cliquer léegi bu fekkee da nga bëgg a utiliser sa téléphone en mode studio léegi ñu cliquer annonce Google léegi ñu rek léegi da ngay topp option yi da nga gis mu la paramètre dama lance streaming ba extra léegi da ngay ñëw option bi mu la bindal mode studio léegi boo cliquer mode studio da nga gis mu defal ñaari OBS studio si sa biir ordinateur parfois da ngay gis comme day dugg mu defal comme ñaari OBS studio muy yaakaar ne dafa am ay réglages yu def wala OBS studio normal lugul non maam dafa nekk mode studio rek yow bu la neexee nga activé ko bu la neexee nga désactivé ko maam mode studio da la permettre bu fekk dafa am document yi da nga ko bëgg utiliser ñaari document benn mën nga ko utiliser fii benn nga utiliser ko fii tey fii leen jëm ak yéen si vidéo bi wax nañ leen nag ngay def ba
télécharger li nga xam ne moo di OBS Studio ci sa PC. beneen vidéo bi di ñëw dina leen wax naka nga utiliser mode OBS Studio di si def say capture d'écran ak naka nga koy utiliser ba di si mën a def say live di si mën a def say streaming en direct. Voilà sama gars léegi loolu ma doon vidéo bi ñu leen jox daan si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Layeen Mobile jaa ngeen jëf.